Assalamualaikum chers internautes, chers téléspectateurs Pro by As yi ñii seetaan di safo Pro by As ñu ngi leen di nuyu particulièrement by As waa groupe WhatsApp bi mention spéciale gis nañ ni ngeen dundee affaire bi gis nañ ni ngeen téye groupe bi mënuñu lim ñëpp waaye chaque fois buñ nee Cheikh Bousso rek dañuy yóbbaale groupe bi yëpp daal waaw ci côté góor ñi ci côté jigéen ñi buñ nee soxna Mané Gueye dañuy limaale ñëpp tout le temps parce que ay sage lañu ci groupe bi gis nañ seen ni ñuy defee ci groupe bi oustaz Babacar Seck maa ngi lay siyaar lekk rek nga bëgg lekk rek nga bëgg waaye li nga wax am na solo li nga def lépp daal am na solo sauf lekk daal laa mënul baal waaw di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di wax ni semaine passée dañ am dese ku bokk suñu soxna Ndeye Dieye ñu lay jaare sa papa di ko ñaanal yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana yàlla yokk leeram taasu ci barkeem yàlla saraxam yàgg sa loxo di wax ni gis nañ esprit familial bi nekk ci groupe bi kenn boo amee lu ko metti ñëpp lay metti kenn boo amee lu ko neex ñëpp lay neex li ngeen def mooy jaamu yàlla man expert en couple la waaye man nekkatuma expert léegi yéen yéenay experts yi parce que lépp lu ñu kii rek thème bu ñu dugal dañuy gis ni ngeen ci waxee groupe bi comme groupe bële ñu gis ni groupe bi macha allah thème yi pertinent na waaye aussi vocal yi pertinent na gis nañ seen contribution ci liggéey bi sama xarit bu du ma ne bu sama xarit dama naa xaritu groupe bi yëpp parce que bu day joxe idée yu pertinent nga joxe thème mu wax ci lu am solo ba groupe bi ñëpp surchargé wu mu décompressé leen reetaanoo leen gars yi reetaan kaf foo après mu dellu si thème bi c'est important loolu dañ koy soxla ci groupe bi mënuñu nekk groupe bi chaque instant ñëpp dañuy jaay personnalité la personnalité ne s'impose pas heureusement loolu amul ci groupe bi bu kontaan nañu beneen may souligner mooy il faut ñu xam ne groupe WhatsApp bi ñi si nekk ñëpp dégguñu olof am na ñaa xam français lañ dégg am na ñaa xam séeréer lañ dégg li ci dajaloo ñoo bare am na ñaa xam dañuy dégglu ni ñuy wax dañuy ko dégg mais duñ ko mën exprimer wu en wolof ils préfèrent bind seen contribution en français ñoo ne leen comprendre ñu xam ne aussi ñoom ci fii lañ bokk ku déggul français nga lire wala nga wax sa moroom mu lire la wala keneen ku lire ku ne wax li mu wax ci français parce que ñun mag as duñu nelaw dañuy toog ba 2 heures du matin di déglu vocal liñ ci intéressé la ñuy jël teg ko muy scénario yu mën ko jouer donc kon duñu nelaw am na ñaam français la ñuy bind ñoo ne leen comprendre xam ni affaire bi seen yëf la ñëpp ko bokk en tout cas kontaan naa ci groupe yi laa parce que nekkul benn groupe yi laa kontaan naa ci yéen fi nga ko jàpp foofu la Pro by As est à votre service yéene yi nag gis nañ ko ñu ngi may jël PV ci suuf di mu wax seen yéene ci Pro by As lii rek dafa doy ngay def dara internet am na plus de 1 million de vidéos plus de 500 millions de vidéos même laay wax sax yu nekk biir YouTube yéen ngeen ne Pro by As moo leen saf à travers expert en couple lii rek dafa doy leneen lu ci yokk buuñaa lay nekk donc jërëjëf gis nañ yéene yi yàlla mottali yéene yi sama xarit ba Maodo laay booy As depuis Milan As bul yàkkamti yaa ngi may woo rek dinañ ñëw dañ nekk ci contrat jàmbur ñu ngi koy liggéey dinañ ñëw As bul yàkkamti yaa ngi may woo rek bon Baye As comme ni nga ko waxee rek thème bi day continuer parce que je crois bii passé à suivre nga waxoon damay joxe conseil du jour tey dinaa joxe conseil As daa am benn xale bu jóge ma interpellé dafa gaare oto mu wàcc ne ma grand-père ma tourné mu ne ma expert en couple sama borom kër da ko seetaan benn numéro bi mu ko seetaanee ba tey jëltul boisson énergétique te man lay sonal lépp ndax yow man dootuma seetaan expert man ne ko non seetaan ko damay xettal sa borom kër xettal la mais nag ci mbedd duñu mën taxaw ci mbedd di wax nañu ma jéggal ci côté boobu duñu mën taxaw ci mbedd ku la interpellé ci mbedd rek nga taxaw wax duñ ko mën nañu jéggal ci côté boobu noonu bu ñu gis dañoo rëy bu ñu gis leneen la mais parce que amuñu temps taxaw ci mbedd expliqué loo bëgg a xam ba ma ko waxee message vocal wala PV mën naa la ci wax li ma xam à travers expert en couple tey leçon du jour bu am importance lay génne As après jigéen dañ ci jàng waaye góor dañ ci jàng mais nag couple yi la intéressé couple yi As jox ma élément suite bi ñu seetaan ko ba tey ñu ci mariage caste xam naa dinaa xaw a guddee waat parce que dama am séminaire
Bon jarul nga may añam foofu laa añee. Wala ito nekk ba pare balaa ngay dem. baax na bu ma demee bureau dinaa ndékki. Papa yow daal nii rek. lu tax. xam nga ne ba mu duggee ci kër gi ba léegi dama nelaw. gis naa ne waxtaan ak yow nag jot na. xam naa ne benn say neexul. li ci kaw mooy lem li ci suuf yëpp kaani la. mais pas man garaawul parce que man jàpp naa ne avec le temps yow di nga ñëw mais sama bàjjen mu ci biir kër gi su ma xëyee di ko nuyu parfois ma fay ma parfois du ma fay. xam nga yow li la dese mooy toog te muñ sëy bi yow amoo dara looy wax. kaay taxawal yow lay waxati bu fi ñëwati naan ma bàjjen nii bàjjen naa ndax yow suñu yaakaar ci boppam nga tas. su ma toogee ak moom war a bëgg indi débat sax du ma sax faale sama yaay moom dama ko sax waxaale moom saa bu ma xëyee man may yàqu lu mel ni xamee te man sama der mi ngi yàqu ci biti sama ay xarit sama ay àndandoo képp koo xamante ne xam na ma rek jàpp na ne ma dama hasard sama bopp te xam nga ni hasard sama bopp ndax boobu ba léegi mënuloo xam sax man man lànk sëy nag du lekk ak naan kese ndax yaakaar naa bu doon lekk la rek ak naan ku ne di nga toog sa kër ndaay sa kër baay bu bëggoon nag ñu waxtaan si parce que bu dee togg yaakaar naa maa lay toggal togg fu mu gën a baaxee maa ngi koy tàggal parce que bu dee congam ñeewuma sama benn moroom jigéen maa ngi cuuraay maa ngi def lu nekk taxul sax nga gëstu ma benn yoon li ma suñu borom cërale sante naa ko bu baax kon yow lan la danga maa bëggul wala lan la.
Ndey bañu ma Ndey bañu ma ndax jigéen nga te mel nga ni nga war a mel waaye dafa fekk ni heure bu mu bëggee yegg sa kaw sama yaay lay gis loolu rek la meeru dara dootul amati yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu maa ngi jéggalu manuma woon dégg dëggu bëggantu lambantu farantu bon as ñoo ko seetaanandoo ñoo ko gisandoo ba tey mu nekk ci mariage caste damay tàmbali ci ku góor ki as damay tàmbali ci ku góor ki ndaxte damay nette benn anecdote laa nettali dafa am benn waay ñi jàng philosophie xam ne li may wax dafa am benn waay yàgg na nag parce que c'était dans le 18e siècle la woon li may wax dafa am soxna mais moom soxnaam bu toogee di préparer moom bu tëddee ci lal bi bu toogee di xaar soxnaam Thomas dana xool asamaan si waaw buy toog di xaar soxnaam bu soxnaam ñëwul moom Thomas yër na asamaan si bu yàgg bu soxnaam egsee Thomas wàcc mënul egg ci kaw soxnaam te moom day sentir boppam bu wéetee day sentir boppam ni góor la mais bu ko jabaram jegee ba ñu war a dee lu cadre sëy ngóoraam dafa dootu fa ne mais benn psychologique benn psychologue lañ ko boole benn médecin mu koy topp psychologiquement ci xel dafa njëkk ñëw mu jox ko ay pilule yi ngay naan pour endurance mu naan ko teewul bu excès si soxnaam day wàcc Thomas moom du def dara day dellu à zéro médecin bi di ko topp ba ne soxna si changer drap yi ngay tëdd yan couleur ngay utiliser soxna si couleur bi mu ne ko changer couleur yëpp nga andi beneen couleur soxna si changer couleur drap yi noonu def andi yeneen couleur yu bokkul ak ay góowam pour daf bànneexu waa ji ba tey waa ji mënul mu woo ko mu ñëw mu ne ko boo dematee di sangu bàyyi parfum bi ngay parfum ñu xool ndaw si dem sangu ba préparé wu dindi parfum bàyyi ko bi mu ñëwee ba egg si waa ji toog waa ji doog a egg ci kawam Thomas def liggéeyam nekkete waa ji parfum bi jabar ji parfum moo wax yaayam ñoo ndiroo parfum imaginez ki nga xam te ne yàgg sa yaay sa jabar ak sa yaay ñoo ndiroo parfum bi ñu doon parfum mais c'est grave sa yaay bi la ëmb ba mu la ëmbee mi ngi parfum boobu noonu mu jur la parfum boobu dalay xeeñ di la nàmpal parfum bi la xeeñ nga màgg ak moom sa yaay parfum bi la xeeñ mais boo ñëwee ba takk jabar ji xamoo ko xamul mu jógee fee ñu andi même parfum bu ko parfum boo tëddee ci wetam sa yaay lay xeeñ loolu c'est psychologique doo mën egg ni moom quoi qu'il soit damay résumé waat andi lii nit nga may ko sa tuddee ko sa doom may ko yar ko ci kër gi sa turandoo yaay ñu tuddee ko sa yaay may ko muy màggee ci kër gi kooku sa rakk lay nekk du may du egg ci wam de waaye dina yéex trop xanaa xam nga mala yi sax defatuñ ko su ma nee mala yi dama naan xar da koy def xar léeg-léeg mu jur doom ji màgg tëbu ko bëy dana jur doom ji màgg tëbu ko waaye fas du tëbu yaayam mukk lu graaw laa ni wax fas du tëbu yaayam xanaa mu judd rek ñu jël ko yóbbu ko feneen mu dem ba nekk waxambaane ba mag ñu andi ko te bu ñu ko andi dañuy takk bëti ndax bu ñu takkee bëti sax ba mu tëbu ko bu ñu dindee bëti mu gis ne yaayam lay xaru fas moo am noblesse boobu sax xam nag mala yi ñoom noblesse boobu noonu wax ma la ñu ngi nit te xel moo ñu wut ak ñoom fas du ko def donc loolu moo nit pour kaaw ku góor ki ma dugg ci ku jigéen ki on a dañu am habitude Sénégal fii ndeysaan bu ñu la mayee Sénégal dañu am habitude bu ñu la mayee ba muur la nga sëyi ñaari fan gars yi dañuy ubbi seen nopp déglu fii nga juddoo fii nga màggee fii lañ la dañ la teral ba nga te dara du yëngu yooyu dañ ko nam waxu suba teel yooyu fii nga juddoo fii nga màggee fii lañ la tee dañ la teral ba nga te dara yëngu yooyu dañ koy nam xeetu laabaan yooyu aada ak cosaan la fi mais buñ la takkee ñaari fan ñetti fan kenn gisu ko ñetti fan sa yaay gis ko sa bàjjen gis ko sa der day yàqu sa ay xarit gisuñu ko sa der day yàqu bu dee ko am sutura nga
sa der day yàqu. man gis naa ko ñu may jabar 1 an jabar bi dafa mujj taxaw ci mbedd bi li pande ko di ko tàccu nankaan at mënoo ci man dara baaraam nga may reyee baaraam nañu détail yooyu noonu xoolal loolu noonu muy dund pourtant kii dafa toog muñ ko wax na dëgg elle a raison Seydou lekk ak naan daam lu ko warloo diggante moom deram yàqu na léegi pour deram set leen rek la mën a am mu tas sëy bi beneen góor takk ko jël ko mu nekk jànk ñëpp teg seen bët wa ilaa Pape jéem a egg ci kawam te bu génnee wax ko ñu ne Pape du góor imagine moom stress boobu yëpp damay wax Sénégal ñu xam benn affaire damay wax benn affaire bu sérieux gis ngeen feebar moo mën doomu aadama ndax boo feebaree rek sa yaram dee na doo ko attan waaye nelaw moo mën feebar ndax loo feebar lu sa yaram métti boo nelawee fàtte ko waaye stress boo mën nelaw stress boo ko amee doo nelaw xale bu jigéen du nelaw parce que stress yëpp a nekk ci bopp bi bu génnee wax ko dina ñàkk suturaal jëkkëram dañ ne Pape mi du góor parce que ñoo gaaw ñun góor mi boo takkee jabar 1 mois 2 mois xàqantikuwul tufliwul xelam teyul dañ naan kii du góor Sénégal foofu la nekk quoi waaw boo takkee jabar 1 mois 2 mois sa jabar xelam teyul xàqantikuwul tufliwul dañ naan kii du góor moom nag pression boobu yëpp ne ci kawam pression wu yaayam pression wu bàjjanam pression wu ay xaritam du góor pression wu bu muy suturaal borom këram stress boobu nag bu ko jàppee fatiguement la koy andi cerveau sa xel day sonn dootu noppaliku stress mooy feebar bi gën a bon ci feebar yi mën na la dofloo mën na la saalitloo gars yi nañu xoolaat bu baax suñu bopp ci li ñuy def te ñuy waxtaan te xam ne mariage caste amul njariñ as foofu la ñuy yem wax ni conséquence baa ngi nii ci ku góor gi xam naa ne bind nga à suivre dañ dem ci conséquence bi ci ku jigéen ki xam naa après fa lañ jëm parce que as kenn xamul ay mbiram conseil du jour may joxe rek as mooy dafa am benn xale bu jigéen ma interpellé wax naa ko ci commencement bi ne ma depuis sa expert bi nga naan boisson énergétique yi baaxul ak pilule yi ci góor ba tey sama jëkkër jëlu ko te arrangé wu ma xanaa boo ko jëlee di nga ko wax lu koy saafara ma dellu si waxaat ko man maa ne boisson énergétique baaxul imagine nga nekk xale am 28 ans ñu may la xale bu ndaw nga tàmm jël pilule à l'âge de 28 ans 30 ans ñu ne góor 40 ans nga war a commencé 40 ans sa doole sa digg doole ngay toog commencé nga nekk na góor pire parce que 40 ans say organe mat na say ordre de croissance mat na sëkk foofu ngay tàmbali nekk góor yow 30 ans commencé jël pilule wala boisson énergétique pour lan la pour satisfaire ta femme mais à l'âge de 40 ans dootu ko mën da ngay jeexal conséquences yi mu andi ci ku góor mooy ci wàllu wér-gu-yaramam sax 40 ans commencé am ay problème parce que bu ko day dem ba nekk drogue ci moom bu ko deful du mën nekk te góor bu ne war nga daw lool ci côté ku jigéen ki xanaa xamul ni pilule boisson énergétique pilule moo xam produit aphrodisiaque bu mënta doon boo ko xasee ba naan minimum 32 minutes ngay taxaw rapport sa kaw soxna 32 minutes minimum am ñu dem ba 40 minutes mais 32 minutes la man je parle en connaissance de cause dama leen wax li ma xam 32 minutes la ci kaw soxna mais attends jigéen une femme 32 minutes chaque jour góotu ko am sa kaw da ngay yàqu yow balaa nga am 40 ans da ngay dootoo looy melati xanaa yow bu ko sa jëkkër bëggee sax yow nga war ko daw boo nekkee xale nag garaawul pare nga pour encaisser mais boo nekkee mag la lay andi ay problème da ngay ne ba certainement donné dootoo da ngay yaraax ngeen jéggal ma ci wax ñaanuñu yàlla am jabar 40 ans mu yaraax loolu moom benn jigéen war nga sàmm sa wér-gu-yaram ci côté boobu noonu moo tax ñu am boisson énergétique yi baaxul léegi nag yow mi ko wax jox naa la sama WhatsApp jël ma PV ma wax la sa borom kër nan lay def ba satisfaire la te du jël yooyu yëpp te day naturel te di ci amaale wér-gu-yaram as lañ andi woon tey expert en couple grand-père beneen yoon ci beneen numéro Pro by As